man judduma ci mourid fi la man ñaari tidiana ma jur ñun ñi di wax te juddu ñu ci mourid xamna ñi seigne touba amul morom de da na torox deg na ko ba tay ndax da bayyi li bayam nek djeblu ci da na alko da na torox da nañ ko raw da na tardé da fa dof nañ ko faji wut len ay serigne ñu ñaanal ko ah serigne mbacke mbacke djekku nañ seen doom bi ak mako yagg ak añ jot duñ la wo añ ndax li ngay mourid ñun loolu lañ dund ñun motax ñu seigne touba duñ ci négocier ko yalla bind dañ ko dund ci biñuy xalé ba ndaw 8 ans la ko gis mo feñuma 8 ans ima dina la yobu fa sori nga may liggé dimbali ma ci bari yo xamni xamna